jërë ngeen jëf sunu mbokku internet yi ñuy bàyyi xel à travers sunu différentes plateformes Cissé ngi leen nuyu baax ca fam leen daan nuyoo muy la chaîne leader Actu People comme ni ñu koy defee rek di leen toppal kilifa gu mag gi Serigne Moussa Fall borom seetu gi Serigne Moussa dafa am làmb ju fi passé woon diggante ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug ak Boy Niang ma ñëwoon fu ñu def si émission boo xamante ni bi yaakaar naa àdduna yëpp seetaan nañ ko la nga ca waxoon nag àdduna bi yëpp gis nañ ko tey dama bëgg ñu dem VAR foofu xool la nga xam ne moom la fa sëñ Moussa waxoon ñu dëgmal beneen combat dimanche diggante Prince ak Lac de Guiers yaakaar naa combat boobu képp koo xamante ni bëgg ngaa xam combat Prince ak Lac de Guiers naka lay demee ak fu mu toll ci wàllu mystique na nga ñu may nopp mayal nopp Serigne Moussa Fall borom seetu gi cheikh bi coup d'avant ba dem na coupe du monde bi nag commencé na Sénégal nga foofa ca États-Unis war a jongante ay match am premier match Sénégal war a am France coow li bëri na ñu bëri nag naan Serigne Moussa ndax dugg na ci wala dugg ci Serigne Moussa bokk na wala bokkut Serigne Moussa dina ñaan wala du ñaan waaye tey dina leer képp koo xamante ni bëgg ngaa xam Serigne Moussa Fall nan lay taxawee ci coupe du monde bii rawatina match premier match Sénégal ak France seetaanal émission bi ba mu jeex incha allah danañ ko waxtaanee kilifa gi maa ngi lay nuyu. waaw Cissé maa ngi lay fay bu baax di la nuyu di nuyu képp koo xam ne yaa ngi si seen wi di Actu People di la fekk fa nga toog di la jox sa wàccuwaay di la nuyu bu sell muy asalaamaaleykum wa rahmatullah di ñaan Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal Sëñ Amdi Xadi Fall suñu borom bàyyi ko fi lool di ko ñaanal Sëñ Xaadim suñu borom bàyyi ko fi indi Sëñ Moussa indi Sëñ Mbàkke Fall di ko ñaanal Sëñ Maabi Fall mi toog suñu xalifa suñu borom bàyyi ko fi lool te mu ànd ak wér di ko ñaanal njabootu maam Cheikh Ibra képp di ñaan ci Sénégal jàmm tey ñaanal ñëpp koo xam ne daal képp koo xam suñu borom def na ni yaa ngi ci lalu hôpital yi suñu borom teg la ab gàllankoor ñu ngi ñaan yàlla suñu borom mu teggi ko ba nga delluwaat sab njaboot képp koo xam ne nag suñu borom def na ni yaa nga bar sàq suñu borom yërëm la te jéggal la moo xam ñi la fay fekk mbaa ña nga fa fekk ñu ngi koy ñaan ci daraja yi Seydina Muhammad kon nag bisimilah. nuyoo bi am na solo Serigne Moussa ci noonu nag laay ziarewaat bu baax suñu kilifa gi Serigne Khadim Fall moom it di koo xamante ne bii ku yàlla baaxal la Serigne Khadim maa ngi lay ziarewaat di la ziare bu baax di la ndokkeel di la ñaanal yàlla fanu gudd ak wér géram yàlla yàggal la fi Serigne Khadim di ku baax di Serigne Sëñ Moussa di suñu Serigne ñun ñëpp waaw moom di des fois day jékki-jékki rek woo ma ne ma Cissé mbaa yaa ngi si jàmm mu ne ko mu ne ma loolu rek laa bëgg de nekk si jàmm kon Serigne Khadim yàlla na yàlla yàggal jàmmal ko yàlla yàggal ko fi ci kanam njaboot gi barkeel ko di jaay Seydina Muhammad mais kilifa gi fi ma bëgg ñu commencé waxtaan wi tey mooy combat bi ñu génn dimanche passé diggante Reug Reug ak Boy Niang combat bi nag jaaxal nañu bëree bëri ñu bëri nag lañ ci doon séentu am na ñoo xam ne dañ ne woon Boy Niang moom moo yor combat bi mooy favori mais damaa ñëw laaj la combat bi nga seetal ma ko en direct la nga ma waxoon adduna bi yëpp teg nañ ci seen bët dama bëgg ñu ànd ak mbokk yi dem seetaani VAR bi Serigne Moussa seet en direct bi mu defoon ci combat Boy Niang ak Reug Reug ngeen xoolal ma bu baax date bi ngeen xam ne nag fii du ay falsification du ay comme ni ko gars yi di waxee ay copie collé wala ay taxale lépp lu ñuy wax lu leer nañu lay doon xool leen date bi xool heure bi kañ lañ ko dugaloon vidéo bi acu ñu dem mbokk yi seetaan li nga xam ne moom mooy VAR bi ak Serigne Moussa Fall borom seetu gi tomb yi sëñ Moussa jàkkaarloog ramli gi di seet combat Reug Reug ak Boy Niang mais sëñ bi nag tey seet en direct combat bu mag bi ñëpp di xaar Reug Reug Boy Niang ñu ngi ko dëgmal Reug Reug Boy Niang lu mu taxawee am na ci mbër moo xam ni suñu borom dogal na ni suba. waaw ci dimanche bi. su ko utee ab xar. waaw def ko juróom-ñaari saam. waaw daal koy saraxee. moom làmbam day leer naññ sax naññ. dëgg la. est-ce que dégg nga ma. waaw lay dégg bu baax ndax seet gi moo nekk nii. waaw. waaw damay bañ gaa yi kii ko. waaw. léegi nag. benn mbër mi ndax damay bañ a tudd tur. waaw dëgg la. benn mbër mi. waaw. seet dane ko na ut xar. waaw. mu def ko juróom-ñaari saam suba ci làmb ji. mu def ko sarax. dëgg la ni soo ko defee moom ci jëmmi boppam. làmbam day ubbeeku. waaw day ubbeeku lool sax lool ba ñu bare danañ kii. danañ jommi ci làmb ji. ci moom beneen mbër mi nag. waaw dañ ne yaakaaram day tas. dëgg la waaye nag su bañee yaakaar ji tas. waaw day ut ay xale. li mu soow mu bari lay génnee. su ko génnee jox leen ko. waaw su ko joxee beneen bi mu génnewaat ñaari ganaar yu weex. daal koy joxe ñaari ganaar yu weex ne da koy jox mag mu jigéen. waaw est-ce que dégg nga ma. maanaam mën na soppi làmb ji. waaw beneen bi nag benn mbër mi wax ba tey mu war a génnee ginaar yu weex yi. moom ci jëmmi boppam. waaw am na li nga xamante ne mooy wet guy metti. waaw goo xam ne maanaam dafa war a génne li mu guro bu xonk bu bari. waaw daal koy fexe saraxe.
dëgg la génnee ko. dëgg la. te tamit maa am na kilifa yu koy ñaanal. waaw wala benn kilifa gu koy ñaanal. ah. boo xam ne maam suñ daanee mbër mi dana rus ndax la ma ko waxoon. laa ilaaha illa foofu laa yem dëggal. waaw foofu laa yem. mbër mi mbokki mbër mi ñu ngi seetaan. waaw yéen ñaari mbër yi képp koo xamante ne bii am nga ci wet guy métti xam nga ne yow la sëñ Moussa di waxal. waaw kay. yenn sarax yi muy wax jokkoo ak sëriñ Moussa ci numéro téléphone yii ci écran bi mu wax la say sarax wax la li nga xamante ni bii moom moo lay mottali ci combat bi nga jëm. Reug Reug su ma wooyee. waaw wala Cheikh mi ànd ak moom. waaw benn sarax laa koy digal. moom Reug Reug te da koy def suba. waaw. waaw Boy Niang su ma wooyee. waaw sarax yi ma koy digal du yàgg. waaw. est-ce que dégg nga wax ji. dégg naa la bu baax sëñ kon nag jeex na. yàlla nañ ci def kon. cheikh bi ñoo ko gisandoor gis nga ko lii say wax la. yaakaar naa képp koo xamante ni am ngay nopp di déglu dégg nga li sëñ Moussa wax mooy ki nga xam ne moom moo yor ndam li benn sarax laa koy digal ca fin ba nga ne Reug Reug wala Cheikh muy ànd ak Reug Reug su ma wooyee nga ne ki nga xamante ne bii gis naa mu ñàkk ndamam nar a rus ca géew ba am na ay sarax yu ma ko war a digal te ak wetam day métti bi làmb ji jeexee man for naa ci weewu béy ñu am ñoo xamante ne bii Pikine lañ dëkk ñu ne Boy Niang wetam gi doon métti sëñ Moussa si borom seetu gi lii lan la. waaw seet gi moom fii lañ ko seetee ci yow en direct junj nag moom doy na borom xel ndax dama ni Cheikh bu Reug Reug su ma woowee ma digal ko benn sarax am na koo xam ne benn sarax lay def ndax làmbam day leer naññ ba wax gàtt gi mu war a génnee daan ni beneen mbër mi ne dafa war a génnee ay sarax ba ci yàgg ne la wetam gi metti sax daa war a génnee guro gu bari daal koy joxe mi ngi noonu ñuy seetaan li waral loolu nag mooy ki yor benn sarax mooy gën a jekko ki yor fukki sarax nit nag am na yoo xam ne doo ko mën a wax ci écran waaye nag suñu borom dogal na ne képp koo xam ne woon nga ma bés booba laaj ma nee naa la Reug Reug day daan. mi ñu tourné émission ba pare nga ma ko wax. waaw kay bi ñu tourné émission ba pare nee naa la Reug Reug day daan bi nga demee tamit stade am na ko jigéen koy àndal bi mu la laajee da nga ne ko sëñ Moussa nee na ma diw mooy daan léegi nag li waral loolu nag mooy Boy Niang dafa doon koo xam ni dañ koo jàppoon ci wàllu musique ba wetam googu noonu di metti maanaam saraxu guro googu ma waxoon noonu su ko defoon suñ borom def na ni ci bis booba day deñ te soo xoolee li tax bi ko Reug Reug boolee ñaari loxo yi téye ci ndigg li soo xoolee Boy Niang moom daa xool fu mu tëddal boppam li waral loolu nag mooy dafa feebar waaw wet guy metti la amee léegi li tax ma wax la loolu mooy dafa amoon kilifa goo xam ne ci seet gi daf ko wax da koo giiñaloon victoire ñu daan ko moo tax ma ne dana am kilifa goo xam ne dana rus si moom waaw maanaam kilifa gi sax borom xam-xam la boo xam da koo giiñaloon victoire moo tax bi mu daanoo avant muy daanu man la ci seet gi dina am kilifa goo xam suñ daanee mbër mi suba dana rus waaw la kii nag dafa jekkoon bu baax Reug Reug te benn sarax soosu la waroon def pour am ndamam ba kenn du ko nangu Boy Niang dafa nekkoon ci lijjanti làmb ji moo taxoon ci seet gi comme ni nga ko tegee vaar bi ma la ko doon jox tegtal woowu noonu waaw. sëñ bi ñu bëri nag ne Boy Niang moo jekk gën a jekk ki nga xam ne moom mooy Reug Reug yow bi nga taxawee nga wax ma li nga may wax moom yaakaar naa àdduna bi ñu ko si taree xam ne ne li sëñ bi wax moo gën a yenu ma. waaw xam nga junj dafa am ndax xam nga junj dama ni koo xam ni benn sarax la war a def ngir ndamam leer naññ ak koo xam ni dafa war a def ay sarax bokkut ki war a def benn sarax moom moo yor ndamam léegi nag ki war a def ay sarax yi bari nag xam nga ni kooku noonu day lijjanti te ci fin bi nee naa Reug Reug su ma woowee ma digal ko benn sarax kon moom kuy seetaan war ngaa xam ni kii Reug Reug la wax ni moo yor ndamam Boy Niang boobu jékkoogut dafa nekkoon ci lijjanti làmb nag day toll foo xam ne Cissé du diine du yàlla du yonent iblis gu saf sàpp la loolu maa bëgg Sénégalais di ko bàyyi xel gis ne su ma gisee Reug Reug jël muus mi xooj ko sangoo ko gaa yi di wax ñii wax dañoo gane si ci làmb gis nga xam nga ni làmb am man gis naa làmb joo xam ne mbër mi ma ngemboon faaru nit la indi te làmb joo su ma la xëy nga ni ma diw la xam nga ko bu baax faaru nit la indi yor ko ci géew bi nit ñi di ko gis am boo xam ne da ngay dem ba ci nit ki maanaam nga ubbi gémmiñ gi waaw te gémmiñu néew kenn du ko ubbee noonu da nga koy dóor marto ba ñu wàcc su paree nga liggéey li ngay liggéey looloo gën a li Reug Reug def moo gën a tuuti ci làmb ji billaahi wallaahi taala muus yooyu du dara li gars yi di def ci bàmmeel yoo ko raw fuuf par exemple nga liggéey mbër liggéey ko ba su taxawee ci géew bi tànk yi day sàpp laa la du mën a taxaw pour moom dafa nekk ci safara. mais sëñ bi kon gars yi comprendre luñ làmb ba léegi. làmb lan mooy làmb lan lañ wax làmb da ngay làmb fu ne ba daj loolu lan lañ wax. wax kay làmb yi fi dëmm la da ngay doon dëmm bokk ci su jàllee nga doonaat jullit
waaw du yàlla de. sëñ waaw. bëgg gaay xam loolu man billaahi wallaahi su ma gisee gaay di wax yenn nii ci làmb dañoo xamul rek. muusi moom yóbbu nañ ko lu def nañ ko lu garaaw. billaahi muusi du dara muusi maanaam lenn dong la muusi dafa am tegtal boo xam muus soo ko jëloon sànni ko suy daanu du dënd kii naam du laal suuf day wëlbatiku te tegtal boobu am na ni ko rëg defee soo xoolee muusi bi mu leen wàcceeyaatee dañoo cëppeelu daal di dox waaw. soo xoolee ni rëg daane Boy Niang moom noonu la tojtalee làmbam rëg bi ñu waaj a sifle def na noonu tojtal làmbam làmb du diine nañ ko bàyyi ku bëgg a jël diine da ngay bàyyi làmb dem ci leneen làmb yi fi seytaane la. am na loo xam tey su la neexee tey nga liggéey ko ci nit ki ba pare ki ngay liggéey nga ne ko foo bëgg mu gaañu mun la barab sàngam nga dóor ko fa kooku su bëree ba pare day am blessure waaw. li ma la wax nii am na kuy ànd ak benn mbër Moussa Ndoye bi muy bëree Gris 2 dama koo seetal ni ko su diw pare day am blessure. billaahi wallaahi wa taala te pourtant ba làmb ji jeexee daa am blessure. te li may wax ni mi ngi may seetaan am na yoo xam du lépp luñ mën a wax. waaw làmb yëfi ceddoo la da ngay doon ceddoo. waaw ku ragal gàcce doo bëgg defet waaw te am na làmb dafa toll foo xam ne jamono ji nekkatul foo. léegi yëfi dëmm la. billaahi yëfi dëmm la. waaw maanaam da ngay doon saay soo paree tuubal yàlla. wala nga doon yéefar ba faaw soo jugee ci làmb jàll ci leneen waaw. mais sëñ bi mystique bi ñu gis Reug Reug di indi ca làmb ji yow moom ku la xam-xam la ci combat raw na nag maanaam wàllu mystique bu ñuul moom gaa yi xam nañ sëñ Moussa moom ñu bëree xam nañ làmb loolu lay doxee te yow ku la xam ne wàllu mystique moom yaa ci teg tànk Reug Reug ban façon mystique la tënk Boy Niang ba Boy Niang mënta yow. maanaam Reug Reug soo xoolee daa ñëw ci làmb ji xam ne Boy Niang lu weex la indi moom mu indi lu ñuul mooy moom bi muy dugg si ci làmb ji soo xoolee jëloon nañ biteel bu ñuul kooku waa kay di ko sotti waaw li waral loolu mooy moom xam na ni làmb ji tey maanaam li mu bëgg moom pour mu am ko day indi ceddo ba noppi soog a indi yëfi lu leer soo xoolee dafa indi yëfi ceddo ba noppi ci dernier moment bi nga gis mu sol jàllaabe bu weex indi lu weex léegi nag dafa commencé nangu rawxaanu Boy Niang mu ñëw ci moom waaw dégg nga ma ok da koo xërëm ba noppi waaw mu woo rawxaan gi ci boppam ndax jamono ji arène nationale rawxaan gi mbër yu bari war nañoo xam li muy laaj. waaw mais sëñ Moussa nag foofu bëgg naa ñu teg ci baaram tuuti keroog Boy Niang ak Reug Reug bi ñu bëree man maa nga stade ba ñu bëri ñoo nga fa ñoom ñuy seetaan émission bi te nekkoon stade ba mën nañ maa seede tribune bi Boy Niang toogee premier combat ba avant grand combat spécial bi mbër yooyu yëpp ñoom ñoo daan côté Reug Reug premier combat ba combat spécial bi yëpp dañoo daanu maintenant Reug Reug moo daan ci mikaayam fi mu nekkee maintenant Boy Niang moo daanu ci côté bi mu nekkee maanaam comme ni nga waxee lamb ji dafa dem ba toll foofu ñu dëpp ko. waaw lamb day toll foo xam rawxaan gi day ñëw tey dem côté bee léegi su fa demee léegi da ngay xam saraxu rawxaan gi nan laa koy saraxee ba mu ñëwaat ci man su ko defee nga génnee sarax si mu ñëw ci pare saa yi nag sarax si soo ko xamee yomb na da nga koy génnee jox ko géwél yi ak tëggkat yi yaa ngi dégg wala jox ko reporter bi maanaam moom far force rawxaan gi day ñëw ci yow soo xoolee Boy Niang fi mu nekkee woon rawxaan gi baax na lool waaye heure sàngam su jotee nga génnee sarax si rawxaan gi day départ. Reug Reug sarax bu mu doon sarax ci làmb ji géwél yi la koy jox. yow Cissé man làmb laa lay wax. tëggkat yi ak maire géwél yi ak ñi ñëwoon foofu doon ndaw rabbi ñëpp la sarax. maanaam déggoo li ma la wax am na loo xam ne soo ko bëggee def ci géwél ci géwél yi nga koy def wala ñi nga xamante ni maanaam ay reporter lañ ñoom nga koy jox soo leen ko joxee su ko defee maanaam li nga bëgg ci làmb ji da nga koy am wàllu mystique làmb dafa doon loo xam ne nekkul làmbatu da nga koy daj yëf yi nag lenn la da ngay nekk ci li nga xamante ni nga war a nekk rek làmb ku mu jaral nga am ndam ku mu jaral doo am ndam làmb parrain saa yi nga gis nu ma la ko mën a waxee ab mbër yaa ngi dégg billaahi wallaahi taala jël yàpp xaj yii boole koog beneen yàpp jaxase ko dem saraxee ji ko ngir victoire sëñ bi lay wax ni billaahi wallaahi taala loo xam tey suñ la ko waxee da nga naan lii nan la mën a nekkee wala nga ànd ak mbër dem ba ci armeel mu sumee comme ni ko ndayam juree taxaw ci bàmmeelu nit ku am ñetti fan sangoo li muy sangoo Cissé nañ buñ wax waxi xam-xam yéen nii nañ jàll ci leneen rek ngir yàlla. ci sëñ Moussa man de ragal naa la yow ragal naa la sëñ bi de. Cissé bu ma ragal
dañuy waxtaan ci xam-xam rek damaa bëgg gaa yi leeral. sëñ bi nag waxoon naa ko jamono jële passé mais neexoo ñeme sëñ bi des fois dama fiy ñëw nga ñuul kuk des fois mu ñëw fi nga leer nañ ba may gis sa kanam gi di biree mais tey damaa nemmeeku ne sëñ bi dafa ñuul kuk lan la is bu jaraal yi la wala lan la. non dama am làmb man su ma amee làmb cedd laay doon su jàllee ma doonaat jullit dégg nga dama am làmb dimanche. kon sëñ bi daal bu nekkee cedd doy ñuul kuk. waaw dama am làmb dimanche. waaw te man làmb lu mu laaj lu ne. nga fay ma dama koy def su jàllee nag ñu jàllaat ci leneen waaw. ci sama sëriñ Moussa Fall borom seetu gi ci noonu nag laa bëgg ñu dugg tuuti waxtaan ci wàllum xam-xam bala maa ñëw ci li nga xam ne moom moo ci nar a topp sëñ bi wàllum li nga xamante ne bi moom mooy bayre ak kaaraange nit ñi moom xam nañ sëñ Moussa comme ni nga koy tàmm di waxee rek kaaraange goo xam ne benn la fi laal dee waaye ñu njëkkee ci bayre. laal dee daal laa yor muy kaaraange goo xam ne képp koo xam ne say mbokk dañ laa sonal wala nga nekk barab di liggéey nit ñi sonal la wala maanaam bëgguñu nga dem soo ñëwee ma jox la ko moom nag altine nga koy tàmbale waaye balaa nga ko sangoo na nga tàggoo ba noppi waaw ndax xam naa ne ku la bañ du bokk ak yow te képp koo xam liggéey na la day faat te lu la waaye fexeel da nga ko yëg chaque jour benn kàddu boobu laa wax te Cheikh Abdoulaye doon wax naan nit ki saa yoo gisee kàddoom at ba ca topp nga déggaat ko dam mu doon benn kàddu xamal ne kooku la may wax dëgg la ca moom. bu nekkee nag wàllu bayre nag biteel yaa ngi fi képp koo xam yàlla def na ne bayre moo la tax a jóg moo xam bu jigéen moo xam bu góor moo xam bayre mbooloo ñëwal bayre mbooloo nag képp ku ko bëgg ñemel coow waaw da nga ñeme coow de ndax bayre moom soo ko xasee ba sangoo coow li moom dana la dikkal waaye su jàllee buntu yëpp ubbeeku. waaw coow comme nan. coow wax ju bari rek maam nga def dara ñëpp wax ci yow su jàllee nag maam suñu borom ubbi la say mbir yëpp daal di dox waaw da ngay ut kaaraange rek. soo dee say kaaraange daal gu wér ndax bayre moom ku la koy jox na ànd ak kaaraange su la ko defure sinon day lor doomu jàmbur noonu ngay def ko defee soo ñëwee ñu jox la ci bayre yi nga sangu ci di nga mos nit ñi danañ la bëgg waaw. boo gisee wax duma seet sax moom ñëpp xam nañ ne sëñ Moussa moom mooy borom seetu gi wàllum seet gi. man dong man maay seet wax la kii faatu sa askan te ñi may seetal ñëpp nekk laala acti people bii ku ma seetal su la neexee bindu ko ci commentaire yi. man li ma wax lëg bi moo ko de seet képp koo xam ne jëflante naa ca yow dama la wax kii faatu ci yow xam nga yooyu gars yi mënuñu la ko wax naan dañuy làmbatu man dama naan la góor la mbaa jigéen accident koy rey wala nangam la ñetti fan la ñuy teg ñu woo la wax la ko. dafa am benn waaju ma woo mu ne ma maanaam sëñ Moussa bi ma ko wooyee wax ak moom ci seet li ma laaj ak man li ma yaakaaroon ne moom la sëñ Moussa di laaj bokkut ak yéen a sëriñ si naan la ay jox ma 50 000 jox ma. man de wax dëgg fa yàlla sama seet moom wax dëgg fa yàlla waaw man sama seet moom yeggut foofa. ñoom nag xam naa ni ñoom seen garaata yegg foofu waaye man moom sama seet Cheikh Rafal seede na ni yeggul sax 30 000 waaw yeggu fa de man sama seet moom soo ñëwee bu nekkee da ngaa nekk Sénégal gii dinaa la temps la bu nekkee Europe man la temps jeex na te su ma la seetalee tam ba noppi danaa la wax say sarax wax la li ngay def man saa su ne su ma lay seetal dama lay wax lan mooy sa gàllankoor wax la sarax si wax la tamit lan ngay moytu wax la sarax si lan moo la tëj wax la sarax si. ba noppi nag wax la kii deesaas kan waaw soo paree nag nga daal koy déglu waaw léegi nag su ma tee ñetti fan nga waat ma ni ma sëñ bi doo nit waaw seet moom du ma seetal nit mukk mu ni gisoo ma maa la wax loolu kay kon nag ku mu neex daal nga bëgg ko woo ma téléphone ñu jëflante incha allah waaw. bala maa ñëw ci Lac de Guiers presse bëgg naa ñu wax tuuti ci waa diaspora bi wàllum këyit sëñ Moussa mooy borom këyit. waaw wàllu këyit nag suñu borom dogal na ni fan yi moom dama koo xawoon wàññi. ndax daa demoon ba benn jamono maanaam nit ñi dañoo ñëwoon jublu ko lool waaye nag jamono ji dama ko kiiwaat ndax dafa amoon ñu ma doon ñaanal ca wàllu Espagne ndax daa amoon kayit yoo xam ne état Espagne bi da ko doon maye ma am ñoo xam ne nag damaa nekkoon ak ñoom doon leen defal ay ñaan te mënu ma woon engagé yeneen ñaan yi bi comme Italie ak yeneen moo tax waaye nag yàlla saa borom dogal na ni ñu ciy jëflanteel am na ci ñoo xam ne woon nañ leen am na ñoo xam des nañ waaye képp koo xam ne ñu ngi jëflanteeg yow ci wàllu kayit ak kayit bu mu mënti doon nag moo xam nationalité moo xam lu mu mënti doon soo ñëwee ma wax la fi ngay jaar soo ko defee kenn mënut a tee ba doo am say kayit waaw su la jaralee da ngay dem ñu jox la far force waaw. Cissé gis nga yàlla saa borom soxor nit ñee soxor yàlla da nga koy ñaan mu may la waaw waaye nag xamal ni nga koy ñaanee dong waaw yow nit ki day jël turu nit dem ci sëriñ ni ko liggéeyal ma diw mu dee. kooku xaatim dugal ko liggéey ko kooku dee yàlla may ko loolu moom te moom soo waxee mu ne mu naqari yàlla mu neex yàlla te moom loolu yëpp neex daa neex yàlla su naqari woon yàlla ci bis bi mu ko def bis boobu lay faatu
kon neex na yàlla. ok léegi nag bu nekkee kooku mën loolu yàlla may ko. toog di ko seetaan. ba yow man xëyam rawatina na koo xam ne lu baax la tax a jóg. muy wàllu kayit loo xam ne da nga ciy teral sab njaboot wala sab askan. loolu xam nga ni maanaam soo tëjoo liggéey li ko jar. maanaam suñu borom dogal ne da ngay am ay kayit. te gars yi dañ dul waxante dëgg. gars yi liggéey ju bon mën nañ cee fay 4 millions jëm kaw. rey nit wala yàq nit. waaw billaahi te liggéey bu baax mënuñu cee fay maanaam 500000. waaw léegi yow lu bon nga bëgg koo am mu jaral la te yow lu baax li moo ko gën te mënoo cee fay lu toll loolu waaw léegi yow lu bëgg. bu gisee am Cissé muy dem nga woo sëñ Moussa ne ko tànk Cissé laa bëgg nga demal mu laaj la 4 millions nga fay ko waaye lu jëm ci sa bopp yow mënu ci benn 100000. man nit ñëw na seet si ma ne ma sama goro ci sama wujju dafa ëmb te damaa bëgg nga yàqal ma ëmb bi daal ni ma fay mën naa laa fay temps. billaahi wallaahi taala. yéen lu ne yéen a koy dégg. ma daan na ko jugal ndaw ma ne ko jugal soxna si yow seytaane la yónni te billaahi wallaahi fay na ci xaalis bu weex tal. te xam naa ne tey am na koo xam ne tey wàllu këyitam loolu jaralu ko ci wala wàllu mbiram jaralu ko. am na ñu doon ñu jël ko sax. waaw jeex na waaye man nag yàlla def nañu sëñ bi du ma lor nit. waaw man moom du ma lor nit. wàllu làmb daal laay nekk def yi fi ceddo su ma paree dindiwaat lépp. am na yoo xam ne nag mbër mi laa ko jox. waaw mbër mi nag su ko defee su paree dindiw ko loolu moom ak kooku la. waaye man yi may def moom su ma paree fu mu mënti nekk danaa fa dem dindi ko. waaw kay. am na solo sëriñ Moussa Fall borom seetu gi sëñ Moussa dañoo dëgmal combat bu mag diggante Prince ak ki nga xam ne moom mooy Lac de Guiers combat bi nag am na coow bëri na coow yaa ngi koy dégg jamono ji ñu naan Prince ëpp doole ñu naan Lac de Guiers am na mystique kenn ku ne yaa ngi ciy wax ay wax sëriñ Moussa Lac de Guiers Prince naka la taxawee ci wàllu mystique jamono ji. wàllu mystique de wax dëgg fa yàlla lamb ji moom am na ci soo bëggee sax ma xool ko nii man waxaat comme ni ma waxee woon rek su la neexee benn mbër mi daal xam naa ni. maanaam suñu borom dogal na ni moom jekk na lool sax jekk na lool bis ba te maanaam mën na am ndam lu rëy loo xam ne sax ñu bëree bëri kenn foogee ko woon ndax wàllam waaye nag dafa war a génne ay sarax yi nga xamante ni moo ci des muy finalisation donc waaw benn bi moom suñu borom dogal na ni benn mbër mi déglu nag junju gi ñi am xel. ki nga xamante ni maam suñu borom dogal na da ko war a may ndam moom dafa néewle waaw dafa néewle xaw ma xam ne dafa néewle maanaam nit ñi daal soppuñu ko ok waaye nag waaw moom nag saraxu mburu da ko war ci bis ba sarax soo xam ne moom da ko war a génne ci mburu mu baree bari boo xam ne suñu borom dogal na ni moom su ko defee bis booba kenn mënul tee ba du am ndam. leer na. waaw mooy ki nga xamante ni yow nag xam nga fi may waxee ki nga xamante ni nit ñi soppuñu ko moom saraxam moom su ko defee noona waaw moom daal su ko defee daal incha allah wax ji mën naa bari waaye suñu borom dogal na li mu bëgg dana ko am moom yaa ngi dégg bu nekkee nag beneen mbër mi la day gën a defarwaat rek waaw gën a waajalaat bu baax a baax. ndax moom war naa génne li nga xamante ni mooy ginaar googu nag su koy génnee daa am ko mu koy jox su ko joxee moom li ko lëntuloon ci làmb ji lu bëree bëri dana feeñ waaye nag ginaar gi lim la du benn ginaar ndax am na ñoo xam ne da nga leen di junj ngir ñu xam te beneen bi ma la wax noonu mbër moomu jamono jii may waxee nii dafa am jafe-jafe yu tar ci biir entourage moom waaw te mbër mi daan su daanee ba pare day jàmbat sidit waaw. léegi beneen mbër mi moom dafa am jafe-jafe jamono ji. waaw ci biir entourage am dafa am jafe-jafe yoo xam ne wax da ci am. ay coow yoo xam ne maanaam am na ci daal. am na mbër mu ma demoon tey rek gars yi dañ doon xeex ci buntu kër. waaw kon nag naa noppi yow xam nga léegi daal mbër mu mag mi. mbër mu mag mi. na ma woo. ma am benn mbir moo ko digal rek. waaw boo xam ne moom lay décoder. kenn du ko wax. beneen mbër muy nag. na góorgóorluwaat woo ma am ay sarax yu ma ko digal. dégg nga baax beneen bi nag mooy mbër mu mag moom su paree. dina am problème mu sidit. wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaw. ci sëñ Moussa Fall borom seetu gi loolu leer nañ waa sëñ bi foofu moom après lañ koy tojaat. comme nañ bàyyi gars yi rek kenn ñu def ci commentaire yi kenn ku ne na ko. pare dina am problème mu sidit billahi wallahi taala dina am problème mu sidit maa la ko mbër mu mag mi su pare dina am problème mu sidit de te di nga ne waxoon naa la ko waaw.
mais sëñ Moussa wàllum xëccoo wàllum terrain jamono ji bëri na lool nag ci dëkk bi nag nit koo xam ne day yor këram wala nga yor terrain nit jékki-jékki rek ñëw jaara doore nangu. waaw loolu moom da ngaa fekk dajante ak sëñ Moussa rek waaye suñ dajantee kenn waxu ko ndax am na benn soxna soo xam da doon liggéey ci entreprise ñu xëy dàq fay ñu ko ay droit am waaw waaye entreprise boobu noonu ka ko yor nii jamono ji mi ngi ci guuta gu rëy rëy waaw te nee naa ndaw si fekk fayu la ko billaahi wallaahi taala du am jàmm ndaw si ma seetaan na nga xam li ma wax waaw barki démb rek laa ko mujjee génne laat ay sarax mu génnee ko te li may wax nii entreprise ci daanu la jëm te xaalisam moom far force dañ ko koy jox. nit ku baax du tooñ baaxut waaw képp koo xam da ngaa yor sab terrain wala nga yor dara di ko xëccoog nit mu bëgg koo nangu yow nga moom ko nag woo ma téléphone ñu jëflante nga xool waaw loolu la waaw nga bañ a nangu yi fi jàmbur soo ko moomee daal soo ñëwee nañ jëflante nga xool incha allahu rabbi. bala ñoo dugg ci dëj dëpp gi mooy Sénégal France wala Sénégal ca coupe du monde ba jaaro bi ñëpp taamu nañ di gis nit ñu bëree bëri moomale ko seen bopp waaye jaaro bi nga xam ne moom la Serigne Moussa yor di ko defar di ko joxe jaam yàlla yi bokkut ak gaa yi jaaro yi nga xam ne taamu nañ di ko gis waaw bii de moom bokkut ak gaa yi mag yi ma taamu. bii moom alal far force looy xëccoo da nga koy am far force sa loxo su bënnee boobu lay tàkk boobu ngeen di sàqale ko da ngay gis nit ko xam liggéey na 1 million du ko denc te billaahi wallaahi taala képp ku ma ko jox nga liggéey dencoo woo ma téléphone ni ma sëñ Moussa li nga waxoon dara amu ci. mais xam nga ne loolu jamono ji dafa bëri ngay gis ndaw luy góorgóorlu weer mu mën a gagné 1 million mais balaa weer deyaat muy wër di leb. dafa am benn waa joo xam ne États-Unis la nekk mën na liggéey waaye mënut a denc bi ma ko joxee bi mu matee 3 mois daf maa woo téléphone ni ma jaaro bi yokk ko. kooku moom am na ba pare bëgg nga yokk. wallaahi taala ni ma yokkal jaaro bi li nga koy joxee dafa ndaw yokk ma ne ko pourtant li ma koy joxe am na ñoo xam ne dafa bari mun ma dafa ndaw yokk ko sëñ bi mu ne ma dama doon liggéey du ma dajale waaye nii may xew jënd naa terrain te nag li gën a doy waar mu ne ma maam daa am mbir moo xam dama ko doon xëccoog nit ñu dem ba jox ma ko ci laa xam ne nag li ngay wax wér na mbir mi yokk ko mën ko bàyyi ko ni mu mel rek waaw ko yàlla def mu doon sa wërsëg mu doon ko waaye képp kuy xëccoo dara da nga koy am man maa ko wax loolu moo amu ci sikki sàkk incha allahu rabbi. macha allah sëñ bi nag ñu dugg ci dëj dëpp gi nag comme ni nga koy waxee àdduna bi yëpp nag lii la ñuy xaar coupe du monde bii ñu jëm Sénégal mu nga ca coupe du monde ba coup d'envoi ba nag démarré na Sénégal France Sénégal nga ci biir coupe du monde ba sëñ Moussa fan naka la taxawee ci coupe du monde bi ak lan moo xew jamono ji. man de Cissé coupe du monde xam nga 1 mois la. te man sama liggéey moom sama liggéey moom dépassé na 1 mois man damay liggéeyal jaam ñi man coupe du monde moom su ma soñoon Cissé dañuy bàyyi rek. ñu waxtaan ci leneen daal bàyyi coupe du monde ndax am na gaa yoo xam ne dañ may bëggee te ñoom nee nañ maam li wax ji su yàggee day mel dañ cee bëgg dara te xam nga ñun bëgguñu ci dara. sëñ Moussa nag Sénégal moo jëm coupe du monde adduna bi yëpp di la xaar comme ni ma koy tàmm di waxee coupe d'Afrique bii ñu génn da nga cee def ay résultats Sénégal doon xaar sëñ Moussa ba xam dara dem ci li nga xam ne moom mooy coupe du monde bi waa fédération jëluñu sëñ Moussa mais sëñ Moussa lan la nga la fas yéene def dafa nar a toog croiser balaa wala lan. daal si coupe du monde sama yoon nekku ci. laaj sama yoon nekku ci de an daal instant maa ngi nii toog sama yoon nekku ci maanaam lu yàlla def rek ñu xam ne noonu sama yoon nekku ci de ñaanaanu ma ci fayuñu ma luñ fayut moom loo ci wax mbaa nga ci def su yàggee da nga ñàkk fayda de waaw bàyyi ma toog rek. Sénégal moo dem coupe du monde sëñ Moussa Sénégal soxla nag te yow nag kenn nga ci Sénégalais yi. nañ ma fay nga xool ba xam nga man Sénégalais laa comme li ngay wax nag doon ko nag. suñ borom dogal maanaam lépp lu ma am Sénégal moom ko gënal waaye Coupe d'Afrique bi dañoo am nuñ defee ma génn ni man sama yoon nekku ci am ñu jël seen xaalis jox ma ni ma jàpp ci ma génn am nu ma leen wax mu demee noonu mu jigi nag ma jël samay engagement ba coupe bi dugg si waaw léegi nag comme que nag man li ma la waxoon fédération bi ñoom seen jëm bopp nangu ñoo jël seen i matuwaay pour fay ñi ñu war a fay waaw léegi ñun li suñu yoon comme que ñoom suñu gagné ñoom ñoo ci ëppale du voilà. seen sëñ Moussa nag Sénégal nga ci biir Sénégal nga ne te Sénégal mooy football. man nañ ma fay ma dóoral leen France. ko vidéo bi ñu mujj def nii am na ay commentaires yoo xamante ne bii commentaire nañ ko si ñu bëri ne ñoom est-ce que ñoom duñ def nañ defoon ci Coupe d'Afrique bi def collectif prêt pour lu waay am dugalal sëñ Moussa mu génn ay sarax jàpp ci Sénégal. léegi dinaa wax leen am na benn waay ju nekk Brésil xaw ma Argentine gis nga sëñ bi nañ bàyyi fen baaxut ndax daf maa woo ni ma ñoom dañoo bokk ci benn organisation bu mag pour jàppale équipe nationale Sénégal
ma ne ko am na benn waay bu nekk Italie jox ko numéro téléphone waa ji jël numéro téléphone am jox ko waa ji ndax man li may def lu nekk day leer daan ni waxtaan leen ba déggoo ngeen xool sa waay ñu koy woo waa ji ki nekk Italie di ko woo ba léegi mënu feex ba jot ko lu ko xiirtal ci fen yooyu te nag li may wax nii bu nekkee maanaam taam kenn ku ci werante ni nangam rek billaahi ma joxe numéro am fii ñëpp jot ko pour wan leen ni maanaam am na yoo xam ne jaru ko nit da ngay bëgg a def yenn sax waaye par exemple ngay gis yoo xam ne day tax nga bàyyi ndax da nga naan yow ñii lu leen jaral nangam man maa ko wax sénégalais bu mu ñor nga doon bonne volonté woo ma téléphone fay ma ni ma ñaata la ñuy def sarax yi ma wax la sarax yi ñu war a génnee ci daara yeeg nangam yi ñu war a def billaahi wallahi wa taala ma dóor France ñaar ci benn billaahi ñëpp nag nee nañ France dañuy dóor gaa yu bëri wax nañ loolu lañ wax man moom su ma ci duggee dinaa génn ni sénégalais yi fay nañ ma France première mi-temps dama koy dugal benn deuxième mi-temps ma doggali ko billaahi sëñ Moussa jël na engagement bu ko sénégalais yi contacté ay bonne volonté engagé ko ci match Sénégal France mu jox ko lu mu génnee sarax yi mu defal ñaan Sénégal dóor France 2-1. déggoo li ma la xanaa man naru moon dugg damaa bëggoon toog seetaan waaye daa am benn vidéo bu ñu ma yónnee ma seetaan ko benn waay nii France day dóor Sénégal xaw ma 3 ñaata waaw bal wax jooju nag metti na ma nag waaye mënu ma koo fayoogum waaye barke Cheikh Rafal li may wax nii ku mu intéressé nag nga jël sama numéro ni ma xaalis baa ngi ni nga xool ma génnaat fii nag match bi mardi la billaahi dimanche wala lundi ma génnaat daal ni sénégalais yi jënd leen ginaar rey te feetu dafa seen réeréetu wallaahi taala ma nokk France ba pare génn fi toogaat te nag du ma yem ci wax leen dama leen wax score bi dama koy dóor 2 waaw 2 waaw yow gaa yi baax di wax rek. lii moom ku wóolul boppam du ko wax sëñ Moussa. Cissé ku wet xam sa baay wax jee fi ne waaye Coupe d'Afrique bi benn nit lañ doon gis muy génn di wax muy man. borom seetu man dong ko doon wax nag man. te nag ba tey nag noonu laa ko mënee. billaahi suñ déggoo ma yóbbu leen demi final sama waxi démb mooy sama waxi tey. demi final bi ñu téye ko nii. Sénégal ay feetu. ma daal wax fédération bi lan la ñuy sàggan ba sëñ Moussa nar a toog courage la balaa moom a yéem man. man daal sama yoon nekku ci tey sama yoon nekku ci ëllëg toog jàpp sama ñàmbur laay def li tax ma wax la nii nag mooy vidéo biñ ma wan dong waaw waaye su nekkutoon loolu du ma ci wax France ñoom ñu ngi ñaan nag. waaw waaye nag ku wet xam sa baay barki si xiraa yi fat ku wet xam sa baay maa ngi wàccee kàddu yi di wax Sénégalais yi maa ngi leen di tuubal bu baax di jéggalu ci kàddu yi nga xamante ni amaana ni bëggee wuñ ko noona waaye nag nañ xam ni lépp lu mu am rek yàlla saa borom la waaye Cissé mbaa xam nga ni Cissé artiste bu siiwa ngi dee. sëñ Moussa looy wax ni. billaahi artiste bu siiw waaw boo xam ne maanaam billaahi wallaahi taala mi ngi faatu waaw waaw maa la wax lii billaahi koo xam ne maanaam ñëpp ndeysaan doy na war daal waaye mi ngi faatu de àppam waaw àppam moom jeex na moom balaa yàgg dara balaa 2 semaines yee mat moom di nga dégg ñu tàggee la ko waaw ñu ngi koy jaale Sénégalais yëpp nag waaye nag moom dem na de waaw dem na di wax njëriñu Ousmane Sonko nañ gën a góorgóorlu ci Ousmane Sonko am na sarax yu ñu def nag waaye nañ gën a góorgóorlu waaw nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax am na benn patriote bu jigéen bu nekk Amérique bu bëgg Ousmane Sonko moom Sonko moom jaral na ko ndax man moom déggante nañ waaye nag nañ gën a góorgóorlu jàppalewaat ko. waaw sëñ bi daa gis leneen loo xam ne mu ngi ñëw ci. maa gis beneen complot boo xam ne mi ngi ñëw bu bokkut ak conseil constitutionnel bi ñuy wax waaye nag sarax si koy fank moom yomb na nañ góorgóorlu waaw nañ góorgóorlu jàppale ko mu dem ba 2029 jël nguur gi waaw dégg nga kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax gars yi nañ ñu xaar ba bu nekkee yàlla def na ni ba coupe du monde bi jàll ñu génnaat. balaa boobu gars yi dinañ jël engagement. bu nekkee nag gars yi jël nañ engagement. waaw danaa fi ñëw lundi ak jàmm. lundi. waaw non déedéet day kii ñëw fi dimanche si guddi. waaw. moo xam ne ni match bi di demee bu nekkee nag jëluñu engagement nañ ñu bàyyi ba coupe du monde bi jàll ñu defaat émission ma bañ a tas seen yaakaar
kon nag maa ngi wàccee foofu kàddu yi di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. maaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu Serigne Moussa Fall borom seetu comme ni ma ko waxee di lancer appel nag képp koo xamante ne bii citoyen nga wala ngay patriote bëgg Sénégal rek Sénégal mu nga jëm ci coupe du monde bi Serigne Moussa mi li nga xam ne def na ko ci coupe d'Afrique bi ñëpp teg nañ ci seen bët luy nit di làmbatu li mu def ci coupe d'Afrique bi nekkul lu ñuy làmbatu def na ko wane na ay preuve am ci coupe d'Afrique bi yaakaar naa vidéo yi nga xam ne yor naa ko yoo xam ne ay sëf ak ay takk yu ñu doon def joueurs yi su ma ko wane woon fii tey yaakaar naa loxo dana dal gémmiñ waaw mais lépp sëñ bi moo ne ma jërul nga koy wane téye ko noonu ëllëg si biir pour preuve moo tax ba tax na match Sénégal France bi ñu jëm képp koo xamante ni bëgg nga Sénégal am ndam ci kaw France Serigne Moussa ngi noonu numéro téléphone baa ngi noonu ginnaaw bu waa fédération engagé wuñ ko yéen sénégalais yi jàppalan ci sarax yi ñu génn ko Sénégal mën a dóor ki nga xamante ni moom mooy France victoire bu leer naññ comme ni ko sëñ Moussa waxee yaakaar naa te jëmu ji moom lépp lu mu wax man Cissé mi gëm naa ko ndax nekk na koo xam ne du kuy waxantu xamuñ ko ci ay caaxaan xamuñ ko ci ay wax xamuñ ko ci ay waxantu ayca mbokk yi yoo leen di abonné di aimé di partagé mu gën a yaatu ñu desaat yéen beneen yoon ci beneen waxtaan jërë ngeen jëf